Sarr ak maam Serigne Sarr ak sëñ Touba Serigne bi nee na kon nag noo ngi yeesal ñaan yi di yeesal cant gi di ñaan ci barkeb Seexul Xadim mu tax ngeen di ko jëf ngeen day ngërëmal sëñ Touba Serigne bi nee na nu yàgg ko ànd lool Serigne bi nee na lu ci waay bëgg njaboot gi ak taalibe yi ak wëllëre yi sunu borom defal ko ci kàttan sëñ Touba te mu ànd ni nga ko bëgg te ne mooy am incha allah loolu sëñ bi dal na xel ndax sëriñ bi lii mu wax ak yéen wax ju wér la wax ju sori la ci moom te waxi baatin la ndax seen waajur la di sëñ Bassirou Sarr sëñ bi koo gërëman soxna may gërëm ko sëñ Touba gërëm ko boole ko la mu yor ndax bu ñu nee sëñ Bassirou Sarr ñooy jaamu sëñ Touba kon kooku kenn amul sang bu toll ni moom waaye sëñ bi defal na ko loo xamante teewul len teewul jëmam ji teewul njaboot gi teewul xolam ak jëfam kon nag sëñ bi mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm di sant nag moom mi koy toogal ndax topp sëñ Moustapha mi koy toogal sëñ bi mi ngi koy sant ak mboolem ay rakkam yëpp neen ak njabootam ak i doomam ak i taalibam sëñ bi ne gërëm na yëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Modou Mahfous mi xalifa soxna May bintul Xaddim moom sëriñ Cheikh Awa Balla ci jëf ji nga xam ne at mu jot ngeen andi ko ci ndigalul sëriñ Moustapha Sarr ma nga xam ne mooy xalif sëriñ Bassirou Sarr jàmm sëriñ Touba sëriñ bi nee na mi ngi leen di dolliwaat yóbbante ak cant ak ngërëm ci sëñ Moustapha la commencé ci kilifaam yu baax yi ko fi jiitu woon yëpp kenn ku ci nekk saa yu Laylatul Qadr ñëwee da ngay am yéene ak pas-pas la sa kilifa doon def nga yokk ko bi yàlla dogalee mu toog ci bopp njaboot bi di xalifa bi dafa wax sëriñ bi ne ko li fi sama kilifa yi daan def damaa am yéene ak pas-pas bu yokk ko at moom njëkk a ñëw aw nag la andi naa ko daa koo tàmbalee daaw mu ñëw andi gileem ne daa koo tàmbalee waaye la ñu daan def it dara du ca wàññeeku ñu demaat ba ca takkusaan mu andiwaat ak baax daan na ko nag lañ daan andi dara du ca du soppeeku bu subaa danañ ko andi noonee mu ko defoon andiwaat ak gileem di démb noonee mu ko defoon daaw defaan na ko ren démb la andi gileem gi mu jiitu fi andi baax gi mu jiitu fi tey jii ñaari junni ginaar yam daan andi mu andi ko te sëriñ bi nee na ab taxawaayam waxut Laylatul Qadr képp yemu ci moom sëñ Moustapha waaye lu dul Laylatul Qadr waxtu wu nekk mi ngi jokk sëriñ bi te lu sëriñ bi nekk mi ngi ci ànd ak moom nee na àndut ak moom ci Laylatul Qadr kese waaye lépp luy yittee sëñ bi sëñ bi necca ma ngi ci ànd ak moom ndax nee na doxin ba maa ngi doon dox anante ko soxna May moom la fas yéene ànd ak sëñ Modou Mahfous kon sëriñ bi nee na bu ngeen eggee na ngeen ko santal gërëmal ko ñaanal ko ne ko liggéey bii jëmm ju sell ja taxoon mu di ko def muy soxna May mu Bintul Xadim nangu na liggéey bi ñaan suñu borom taalibe yi ak mbokk yi ñëpp kenn ku ne yéen a ju am ci Laylatul Qadr gi mu di ko ci fas ta xam ne lépp soxna si dana ko nangu kon sëriñ baa ngi leen sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal jërë ngeen jëf Muna darika amalaka muna nula hula ka barka saru sa jazaka ya hila burai mamalaka hayal jaza muna darika amalaka Gumna la hula ka khayal jasamuna darika aula barka zaru za jazaka ya hilu burai mamalaka khayal jasamuna darika aula ka gumna la hula ka khayal jasamuna barka sara ta faxlam men ko xilna sori dana abadan wa sakarim ka fi dunya wa uraka hula ka khairan jasamuna barka sara ta faxlam men
منك خلد شارلا أبدا وسكرمك في الدنيا وأوراك كمنا نلو رايم مولاك خير جزاء منا دارك أولاك فالكسر سفدم كمنا نولا لازم تايدا في سر وجارك تنمو ما سياك فالكسر سر جزاك يا خلم رايم مولاك خير جزاء منا دارك أولاك جامو سرين بامبا في سر سرين مصطفى جامو بامبا تنمو ما سياك سامي ميكوب سرين بامبا في سر وجارك أمدي مصطفى جامو سرين بامبا في سر سرين مصطفى جامو بامبا تنمو ما سياك سامي ميكوب سرين بامبا سينو نبو أكلو فين شيخ أمدي مصطفى جامو سرين بامبا في سر مصطفى جامو بامبا تنمو ما سياك سامي ميكوب سرين بامبا سينو نبو أكلو فين شيخ أمدي مصطفى جامو سرين بامبا في سر وجهرك جامو بامبا تنمو ما سياك سامي ميكوب سرين بامبا سينو نبو أكلو فين شيخ أمدي مصطفى جامو سرين بامبا في سر وجهرك jiwaay tan moom maa sa yaakaar ci lu nëbb ak lu feeñ Cheikh Amdi Moustapha jaamu Sëriñ Bamba fi sirri wa Sëriñ jahri Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa yaakaar la ilaha illallah jaamu Sëriñ Bamba fi sirri wa Sëriñ jahri Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa Sarbay yaakaar mbégum Sëriñ Bamba fi sirri wa jahri jaamu Moustapha Saraba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يؤتي حكمة ونور من يشاء جامو Sëriñ Bamba fi sirri Sëriñ Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa Sarbay mbégum Sëriñ Bamba fi sirri wa jahri Cheikh Amdi Moustapha jaamu Sëriñ Bamba fi sirri wa jahri Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa mbégum Sëriñ Bamba yaakaar la ilaha illallah alhamdulillahi alladhi yu'ti hikmata wa nuran man yasha'u kama yanzu man yasha'u summa salatu wa salam ala miftahil huda sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam milada wa alihi wa sahbi saluda mabadu jaamu Sëriñ Bamba fi sirri Sëriñ Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa Sarbay mbégum Sëriñ Bamba fi sirri wa jahri Cheikh Amdi Moustapha jaamu Sëriñ Bamba fi sirri wa Sëriñ jahri Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa yaakaar la ilaha illallah ama badu fatahiyatu tansil fi tahiyati mansilata laylatul qadri fi layali wa salaamu la yansil fi khayrihi min kulli salamin mansilata bayti lalaramin fi buyuti min abdillahi ta'ala ni bi an kulli ma siwa ahmadu ibnu muhammad ibnu abi billahi ila al haqq zakim wal muridi raddi wal xilil wa fi Ibrahima Ansari jaamu Sëriñ Bamba fi sirri Sëriñ Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa Sarbay mbégum Sëriñ Bamba yaakaar fi sirri wa jahri Cheikh Amdi Moustapha jaamu Sëriñ Bamba fi sirri wa jahri Moustapha jaamu Bamba tan moom maa sa yaakaar la ilaha illallah zaki wa muridi raddi wal xilil wa fi Ibrahima Ansari kana law bima wa birahimin yawma la yanfa'u malun wala banuna ila man atalaha bi qalbin salimin mujib man yakuna fi jasmika wa yaqinika annana razakaridan la sutabadahu kama qulna laka awalan habla rujuika min hindina wa innana nallubu min allahi karimin an yaskura wa yahmada
سعينا وسعيك ويتقبل قربتنا وقربتك بجاه سيدنا محمد بركب سيدنا محمد بركب مصطفى محمد بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة سياق الله أولهم واخرهم ولساق قتم نبس نادي جام لا إله إلا الله يا سجا جبلين سنت باي بشيرو يا دجا مسن بامبا يا سجا يا باي بشيرو سار يا دي لا إله إلا الله يا سجا جبلين سنت باي بشيرو يا دجا مسن بامبا يا سجا يا باي بشيرو سار يا دي جام إلا إلا لا يا سجا جبلين سنت باي بشيرو يا jam mama sa jam bay Basiru yaa di jam Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar yaa di jam Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar yaa di jam Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar bur Yàlla gërëm na la Yonent bi gërëm na la Saar yaa di jam illa Sëñ Bamba ñooy sa jam ñu sant bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar bur Yàlla gërëm na la Yonent bi gërëm na la Saar yaa di jam illa illa ñooy sa jam ñu sant bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar bur Yàlla gërëm na la Yonent bi gërëm na la Saar yaa di la illa Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru Saar bur Yàlla gërëm na la Yonent bi gërëm na la Sëriñ Tuuba gërëm na la Cheikh Ibra Saar gërëm na la Cheikh Sëriñ Saar gërëm na la Cheikh Abdoulaye gërëm na la Cheikh Sëriñ Saar gërëm na la Cheikh Abdoulaye gërëm na la Cheikh Saliou gërëm na la Cheikh Murtala gërëm bay Basiru Saar yaa di jam Mamba ay waay ñoo sa jam bay Basiru yaa di jam mu Sëñ Bamba ñooy sa jam bay Basiru yaa di jam illa lay faal sa jam bay Basiru yaa di jam mu Maam Bamba sant nañu la bay Basiru Saar Njaga bay Basiru Saar fi ka sanaaye bay Basiru Saar Njaga bay Basiru Saar Njaga bay Basiru Saar fi ka sanaaye bay Basiru Saar Njaga bay Basiru Saar fi ka sanaaye bay Basiru Saar Njaga bay Basiru Saar fi ka sanaaye bay Basiru Saar Njaga bay Basiru Saar fi ka sanaaye bay Basiru Saar Njaga
Basiru mam Serigne Sarr fi ka sanaya Baye Basiru Sarr Ndiaga Baye Basiru Sarr fi ka sanaya halal wasir Sarr Ndiaga sayfil basir Sarr Ndiaga ridal qadir Sarr Ndiaga mujri khalal Mam Bamba ala diya Sarr Ndiaga khilay Sarr Ndiaga khairul wilay Sarr Ndiaga من ذي البغام على الخريب ليس الخراب رد المجيب مغتغام على الصحاب على الصحاب على الصحاب على الصحاب على الصحاب ساوي اللي جاب يوم الكعاب رد السنان على الصحاب على الصحاب ساوي اللي جاب يوم الكعاب ردا جامو مام بامبا جامو تفادك للكو نغا كنيا شيخ بصير مام سيرين سار في كسنا Baye Basiru Sarr Ndiaga jaamu tafadek lelko nanga kanyana Cheikh Basiru Mame Serigne Sarr fi kasana Baye Basiru ñoo ko gëm Baye Basiru Sarr fi kasana jaamu tafadek lelko nanga kanyana Sarr Ndiaga Cheikh Basiru rak mu Bamba fi kasana Baye Basiru ñoo la gëm Baye Basiru Sarr fi kasana jaamu tafadek lelko nanga kanyana Sarr Ndiaga Cheikh Basiru jaamu Bamba fi kasana Baye Basiru ñoo la gëm Baye Basiru ñoo la gëm Sarr fi kasana hala sahaba sawil ijaba yawmal kaaba rida sana Mam Bamba nihma rijalu Sarr Ndiaga nihma rijalu Sarr Ndiaga nihma rijalu Sarr Ndiaga lahum majalu Sarr Ndiaga nilu wanalu Sarr Ndiaga watal anay Mam Bamba rida samihi Sarr Ndiaga halal jami Sarr Ndiaga yawmal nusay Sarr Ndiaga yaman jaamu Mam Bamba jaamu tafa denk la ko nanga kañana Cheikh Basiru Mame Serigne Sarr fi ka sanaye Sarr Ndiaga Cheikh Moustapha denk la ko nanga kañana Cheikh Basiru Mame Serigne Sarr fi ka sanaye Baye Basiru Sarr Ndiaga Baye Basiru Sarr fi kasana la ilaha illallah la ilaha illallah Serigne Moustapha jaamu Bamba lii lépp yawa Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Serigne Moustapha jaamu Bamba lii lépp yawa sëñ bi nee na mi ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci turam ak ci santam nee na waxaat du bëri wax nee na sant rek la nee na sunu borom moo wax ku sant ma dolli la nee na moo waral ñu yëkkatiwaat kaddu yii di kaddu sant ak kaddu ngërëm nee na waaye lu fi jaaroon matale woon na lépp nee na waaye nag dem ci xare di bàkku dugge ca xare ba daan jóge ca xare ba daan bàkku nee na dem ci xare di bàkku jóge ca xare ba daan di bàkku moo ko gën nee na gannaaw ñun nag demoon nañ cib xare yàlla dimbali nanu yenent bi dimbali nanu Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba dimbali nanu nee na ak sangam bu tedd ba mu doon liggéeyal nee na cib xare lan demoon daan nan kon nee na bu nu neexee bàkku nee na moo waral kaddu sant yii ak kaddu ngërëm yi nee na ak jàng yu neex yi Cheikh Sarr Mboup jàng nee na xam naa bu doonul woon safoor yi ñu bëgg a yeewi dañ koy takkal rajo rek
ñu wettali konte ko ba takkusaan nee na ndax sëriñ bi jar na ko nee na ndax lépp sëriñ bi rek la kon jërë ngeen jëf nee na di santati rek mbooloo mi yëpp bàyyiwunu kenn nee na Seex yow jërëjëf ak mbooloo mi nga àndal nee na yow bi fi sëñ bi nekkee ba léegi nii nga musa mel musoo sonn musoo toqi musoo xaddi nee na ku ne xam na ni Ndakaaru sori na waaye lu yëngu ci kër gi rek lu muy tuuti tuuti doo ko xeeb nee na da ngay daal di jóg rek ànd ak ñi nga war a àndal ñëpp ñëw taxaw ba loolu àgg ba loolu sotti nee na kon Seex jërëjëf nee na yàlla na yàgg lool ci barke Seex Bassirou Sarr jaam Sëriñ Tuubaa nee na di sant Moustapha Gaye mii xëy na bëgg ko nee na mu xam ne liggéey bi sëñ bee ko tegoon ci loxoom boobu ba léegi mu di ko doxal nee na ba mu dikkee it mu joxaat ko ndigal tamit boole ko ki rakkam nee na daan na ànd ak sëñ Xaadim Sarr ak ñeneen di taxaw liggéey bi nee na ñoom galas bee yeeg ñoom ndoo yeeg ñi ci war a ànd ñëpp rek ànd ci taxaw liggéey bi nee na coono bu nekk Moustapha Gaye mi dina ko ci daj te nee na mosu koo jox gasoil nee na bi ñuy lijjanti baa yii day taal otoom dem ba Ndakaaru di wëri baa ci weeru koor wi ak ni mu tàngee ak ni koor méttee waaye loolu lépp du ko gis day dem ba dikk rek ni dem naa bërëb sàngam de wëri woon naa nangam wëri woon naa nangam nee na sëñ Moustapha Gaye loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla mu yàgg lool nee na nga daje cee ngërëmul Serigne Touba ak ngërëmu Seex Bassirou Sarr jaam Serigne Touba sa Serigne boobu di sa nijaay am fu mu la tegoon lool ba ñëpp mën koo seede nee na mënees na wax ni sax loxoom nday jooram nga woon nee na kon loolee ñu ngi la ciy sant bi sëriñ bi jógee ba tey xaddiwoo tayiwoo sonoo yokkatoo nee na bëri na loolu sëñ bi def ci yow nee na ndax sam njàng sori woon na sori goo xam ni bu ko sëñ bi daggal woon kon tey jii yàlla mën naa dogal ñu yor gouvernement bi di ko doxal ca ngay bokk nee na waaye sëriñ bi la tax mu dagg ko moo ko xam nee na xëy na lu mel nii wa taxoon nee na xëy na liggéey bii ngay liggéeyal sëriñ Touba xëy na moo taxoon mu dagg njàng moomu nee na daa am loo xam ni dafa mënta ànd akum njàng nee na looloo tax xëy na nee na Moustapha jërëjëf nee na mi ngi sant it koo xamante ni bi tudd turam du ko gënal nee na waaye tey jii dina ko tudd nag nee na ko ñëpp jéggal nag te may ko loolu nee na muy rakam di xaritam di léppam di Serigne Djili Sarr nee na ba mu toogee toogaay Seex Bassirou Sarr jaam Serigne Touba ba tey bii nee na loxom bi lu mu ci dugal ci ay millions nee na wax dëgg yàlla mënu ko wàññi nee na ci addiya yii muy laaj nee na matagul ñetti weer nee na 5 millions la ko sëñ Djili Sarr jox ak téeméeri junni ak juróom-benn fukki junni nee na barki démb téeméeri junni la ko joxaat ak juróom-benn fukk nee na loolu lépp boo ko boolee ci diirub ñetti weer jox na ko fi juróom-benn million ak téeméeri junni ak ñaar fukk nee na su ko waxul nag ñu ne daa soxor waaye soxoroo Sarr nee na moom tudd gi mu ko tudd sax gënalu ko ndax baayam rek lay liggéeyal ndax loolu rek lay xool ci moom te sëriñ bee leen boole woon nee na tam jàpp boole googu bu baax nag nee na loolu rek la leen di seedeel nee na ngeen jéggal ko ci wax ji waaye daa am loo xam ni mënta ñàkk nee na ku liggéey bu tol nii nit yëkkati du tol ni juróom-benn million ak téeméeri junni ak ñaar fukk jox la ko kooku mi ngi lay jàppal ci liggéey sëñ Touba bii nee na ndax bëri na ci taalibe yoo xam ni ci laylatul xadar gii 1 million lan ko jox te ay lim la nee na waaye nag daa bëggul tudd seeni tur ndax xamul ba xam tudd gi dina leen gënalam déet wala du leen gënal nee na ñi joxe loolu nag ak ñu joxe junni ak ñu joxe téeméer ak ñu joxe dërëm ak ñu joxewul dara te yéene nee na ñëpp a yem ci moom képp nee na moom mii noonu lay dundee nee na xoolu ku ko jox
xoolul ku ko joxut xoolul ko am million xoolul ko am milliard xoolul ko yor dërëm xoolul ko yorul dara nee na ñëpp a yem ci moom nee na jërë ngeen jëf yéen ñii nee na xolam sedd na guy sant naa sant nee na ba mënatul sant gërëm naa gërëm ba mënatul la gërëm nee na mi ngi leen di bàyyi ak yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Bassirou Sarr jaam Serigne Touba mii sunu Serigne di sunu yaakaar tey ak ëllëg àdduna ak alaxira nee na mu defar ñu ñun ñëpp lu kawe suñu njot nee na am na ko te mën na ko nee na ci barke weeru koor bii ak barke soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul mii ni jugee nee na yàlla nañu ko yàlla defal nee na kon ñu tàmbaliwaat rek te xam ne incha allahu taala déwén egsi waat na nee na ni mu ko waxee it addiya yi mi ngi ci mi ngi dajale ku joxeetul woon ku joxeegul woon nee na na nga ñëw joxe ku joxe woon te mën a dolli na nga dolli te xam ne lu waay def rek sa bopp nga ko defal ku def lu baax sa bopp nga ko defal ku def leneen sa bopp nga ko defal nee na ndax bu ëllëgee bu ñuy fay addiya ji lu muy bari bari bu ci joxewul benn dërëm tam jaar ci loxoom bii nee na mu joxe ji ko bu fay ga dikkee duñ ko fay dara ñee na la jëf ña jëf rek la ñuy fay nee na moom nag li Cheikh Sarr di wax rek jikkoy lanti noonu rek la fas yéene yor nee na luñ teg ci loxoom ngir sëñ bi rek fas na koo yéene tegal leen ko ci loxoy Serigne Touba nee na ndax alal tiitalu ko ay oto tiitalu ko ay kër tiitalu ko ay jasneer tiitalu ko nee na bi fi sëñ bi daataa jóge mi ngi gaare ñaari otoom kon oto jaaxalu ko nee na bi fi sëñ bi jógee ba léegi nii mi ngi bàyyi sama ay këram ay kër kon jaaxalu ko nee na kon nag su goree nee na lépp luñ teg ci loxoom bii ngir jëmmi jaam Serigne Touba te liggéey bi rek tax nee na su goree dañu koy tegalaat ca loxoy Serigne Touba nee na loolu la fas yéene te yéen xam ngeen ci dara nee na ndax diir bi yàggul dara te la dem kër Serigne Touba xaw naa bari lool nee na buñ xoolee it mën nga ni bariwut waaye boo xoolee mën nga ni bari na ci diir bu gàtt gàtt nee na kon war naa xam ni li nu koy jox rënk ko ci banque mi ngi koy jàllale nee na xëy na nag du ñàkk mu rënk ndax ku def lu baax am lu baax nee na ndax sunu borom moo wax ci alxuraan nee na bu ngeen jëlee seen alal di ko def ci yoonu yàlla nee na lépp lu ngeen ca joxe moom leen di wutalaat leneen te ñàkkul xëy na lii ñuy jëfe ak lii ñuy jëfe mi ngi koy jëfee nee na kon nag xanaa sunu borom loolee mu wax waaw xanaa dina ko wutalaat leneen nee na su ko wutalaatee leneen nag bu ko neexee sañ na koo denc sañ na koo rënk nee na waaye nee na lii ñu koy jox te Serigne Touba rek tax ak laylatul xadr ak addiya yi nee na fas yéene ci lekk benn dërëm nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp nee na ci suba kaddu yu matale woon na nee na ñaari kaddu yu mu waroon a jotali ci sëñ Moussa ak sëñ Abdou Khadir Sarr nee na la waroon jotali rek te wax ko woon nee na te wax ji sax jarul woon nee na waaye daa toog fii mu toog nee na mu muñ koo muñ mënatu koo muñ mu ni faw mu wax ko nee na ndax wax lu baax bu nit defee lu baax wala mu jëf lu baax nga wax ko ku ko dégg boo ca nekkee da nga gën a góorgóorlu boo ca nekkul woon da nga gën a góorgóorlu nee na moo waral nit def lu baax mu di ko nettali loolu rek moo ko waral nee na sëñ Touba jërëjëf yow tam gis nañ taxawaay bi fale sëñ bi bàyyi woon rek fa nga nekk yow it nee na waaye yàlla dogal na it lu bare bari ñu ngi koy jëfee di ko maslaa ci mbokk yi te si sa loxo bii lay jaar te bala koy sëñ bi sant fekkewu ko woon te jamono jooju ma nga woon ca tool ya nee na waaye yàlla moo jékki-jékki xiir ko rek mu woo la téléphone ni la defal ma nangam ak nangam nee na nga ni ko sëriñ bi lii de sëñ Bassirou Sarr moom la ko daan defloo te loolu lépp fekk ko woon nee na kon jërëjëf nee na mi ngi sant ma ngi taalibe yëpp Baye Góor ak Baye Sambaan
nee na bu waxee Baye Góor ak Baye Samba ànd rek yóbbaale na mbooloom taalibe yi nee na bu leen ñeexoon wàcc tey jii ndax nii ñu toogee noonu lañ daan toogee ak sëñ Bassirou Sarr Jaam Sëriñ Tuubaa nee na noonu lañ daan toogee ak magam yu baax yi fi jaaroon ban fi jógee ba léegi it mu toog toogaay fi sëñ Bassirou Sarr Jaam Sëriñ Tuubaa danoo mel ni ñuy soog a takkaat laxasaay nee na Baye Samba dem rek la koy tooñ ban jógee Thiès ñëw agsi fii nee na ay yitte da koo dabaat nee na mu jëm ca booru Louga nee na fekk moom mii ma nga Gédé nee na da koo woo téléphone ni ko daa am ay jàng yu muy dem ci booru Louga bëgg nga ànd ak man nee na mu ni maa ngi nii di la xaar Gédé nee na Gédé la jaar jël ko nee na di ko tooñ naan ko Baye Samba yow doo sonn nee na mu ni ko yow lii sa waajur ma moo ma ko defal nee na du ma mus a sonn musta taqi musta xaddi nee na yitte yu baree baree bari du ko fekk fii Touba Xadama lay nekk wala feneen woo ko téléphone boole kook ay ndaw mu dem doxi yitte yooyu ba mat sëkk te magum jëmm la nee na mën na koo taawloo waaye doo ko dégg muy jàmbat mukk ci àdduna nee na moom de mosu koo dégg muy jàmbat kaay demal ma rab sàngam mu ni damaa sonn wala naaj wi daa tàng nee na loolu rek la koy seedeel nee na yàlla rek la koy seedeel nee na musul dégg loolu ci Baye Sambaan Baye Gora nee na jërëjëf nee na yow it sëñ bi rek moom nga takkooloon nee na suba ba tey mi ngi waxtaan ak yow nee na sëriñ bi ni la toogal di ma wéttali nee na fu Baye sëriñ mosa am kër rek sa waajur wu baax wa am na fa kër nee na sëriñ bi jël la ngay wéttalam taf la ci boppam nee na ba fi sëriñ bi jógee ba tey it loolu it yaa ngi koy doxal nee na waxtu wu mu geesoo rek gis la suñu wet nee na kon yàlla na yàgg lool nee na yàlla na yàlla guddal fan wi te wéral cër yi nee na soxna yi toog ak sunu njaboot yi toog nee na mi ngi ñuy ñaanal sunu borom guddal sunuy fan sunu borom barkeel sunuy sëy nee na njaboot yi nu am ci biir sëy yi yàlla na yàlla def ci ñoom barke nee na ba njaboot yi di ñu tabaxal ay kër di ñu yóbbu Màkka di ñu jëndal ay oto te loolu lu mën a nekk la nee na mbooloom ñu toog fii rek boo xoolee wala nga fàttaliku ñàkkul sa morom jigéen boo xam ni nekkoon na cib sëyam mu metti lool ay doomam màgg tekki tabaxal ko kër yóbbu ko Màkka jëndal ko oto te noonu loolu ñu ngi koy naanal yàlla na leen ko yàlla defal sant na leen bu baax gërëm na leen yéen soxna yi nee na ci suba jotale woon na sant yee ngërëm lépp ci kanamu yaa nday ba nee na ba mu leen ko santee woon sas leen ñaari gëléem daaw defoon ngeen ko ren gi it defaan ngeen ko joxe woon ngeen téeméeri junni ak juróom benn fukk ak juróomi junni nee na mu dem mottali ko jënd ñaari gëléem nee na tey jii yaa nday ba indiwaat na lu mottali loola ba mot 1 million nee na kon yéen seen ñaari gëléem yéen soxna yi baye boo mu ni juróom benn junni war a juróom ñetti junni la ci def kon ñaari gëléem yi yéen a ko jënd yéen soxna yi nee na noonu ngeen ko defe woon it tey it da ngeen koy gën a man nee na incha allahu taala na ngeen ci am Pastef rek te muy seen yitte tam yor neen lool it te xam ne ndam rek ngeen ci am incha allah jërë ngeen moom li sëñ Moustapha Sarr waxoon rek nee na waxaat taxut a bari wax nee na li sëñ Moustapha waxit mat na sëkk nee na xanaa liñ ciy dolli rek mooy sant la in sakartum la azidannakum ali kafartum hasabun isajibun kon nag li nga xam ne moom la sëriñ Moussa wax léegi la ko ñëpp jël def ko seen xel def ko ci seen xol def ko ci seen yitte nee na ndax borom penc mii muy jaamu Serigne Touba kenn ku ne ci ñun seq nga ak moom loo xam ne nii lii sëñ Moustapha Bassirou di def nee na bu ko sa wërsëg matee woon yow dong yaa koy def nee na li nga seq ak sëñ Bassirou Sarr Jaam Sëñ Touba nee na mënuñu koo fay xanaa lim bëgg ñu def ko lum tere ñu bàyyi ko nee na loolu rek lañ ko mënal nee na waaye Cheikh Bassirou Sarr Jaamu Sëriñ Touba nee na ñi ngi ñaan ci barke sóori lan abadan fee mu nekk
yal na ko fa sunu borom dolli ay leer ci barke Serigne Touba nee na te bàyyil nu fi Cheikh Moustapha Sarr mi nga xam ne moom la nu bàyyel nee na mu dund téeméeru at ak lu ko neex sunu borom dolli ko ci fukki at ak juróom te may ko wér may ko kattan may ko fekke may ko tal nee na ak mbooloo mi njabootu jaamu Serigne Touba gépp nee na ak mbooloom taalibe yi dend ak moom nekk ci ginnaawam xarit yi soppe yi wëlëre yi nee na ndax jaamu Serigne Touba de waxoon na ne ko ab taalibe ab sëriñ benn rek la muy Serigne Touba nee na fépp foo xamante ni nekk nga fa Serigne Touba samp fa ab samp soo bëggee am ndam lépp lum digle na nga ko def lum tere na nga ko bàyyi nee na daal ni ko Lansar gii ñi fi nekk ñëpp mooy seen sëriñ nee na mu ne ko waaw mu ne ko loolu de jaaxal na la mu ne ko ndax laaj naa la ko mu nee na mu ne mu ne maanaam su ma wootee ñu def su ma laajee ñu joxe su ma diglee ñuy def su ma teree ñu bàyyi nee na loolu mooy ak taalibe nee na wasila nag mooy ki nga dékk ay loxo te loolu bu ca xarit amul ak cofeel mën naa dem ba taaliga ga yàqu nee na kon léegi su ngeen nekkee ci li leen war lépp li leen war des na leen ko warlul te du dara du leen ca war nee na waaye su ngeen nekkul ci li leen war lépp lu leen war kenn du leen ko warlul te du la wàccit nee na yéen ñag nekk nanu ci li nu war nee na kon képp ki nga xamante ni nekk nga fii te nekk ci li la war bu ëllëgee yowmal xiyaamatul akbar nee na ñii mu dëkkeek ñun fii nee na noonu lay dëkkeek ñun foofu nee na loolu jàmm Sëñ Tuubaa ko wax nee na kon nanu góorgóorlu nee na maanaam wëllëre dañ koy laaj ëllëg nee na kon nag kenn ku nekk nga wëllëranteel bu ëllëgee lu ngeen sekk moom ngeen di sekk jërë ngeen jëf Baye Samba nee na wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu moom rek mu jox lii dama ni lii mu def nii tey tàmbaloo nga ci baayam moo ko njëkk a lebal seen sang Sarr jaamu Serigne Touba addiyee ji ma njëkk a jox mu toll ci juróom fukki junni ne ma dama jox ma seen sang dafa wax ne ma lépp lu ma bokkal Serigne Bassirou Sarr Serigne Moustapha moom jox lii kon yàgg dafa liggéeyal baayam liggéey ay magam loolu nga leen defar rek lan lay fay te Sarr ñun donga yi ñun asaka lañuy def ñun dafa ko dara ñaan day ñëw rek asaka la lii asaka rek la Serigne Bassirou Sarr waxoon ne xaale ba mu tàmbali liggéey Serigne Touba di nga xam ne kon kenn liggéey Serigne Touba kon Sarr kon la daa tàmbali yàlla nay neex waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Moustapha Karim mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di nuyu nag képp koo xam ne bokk na ci Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ak fu mu ci bokk ak nu mu ci bokk ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare sëriñ bi yaa ngi ñuy sant waaye ñun ñoo la war a sant Bassirou Mam Serigne Sarr fi kasana Baye Bassirou ñoo la gëm Sarr fi kasana Baye Bassirou Sarr Ndiago Sëñ Bassirou Mam Serigne Sarr fi kasana Baye Bassirou ñoo la gëm Sarr fi kasana Baye Bassirou Sarr Ndiago Sëñ Bassirou Mam Serigne Sarr bi ko sonal Baye Bassirou ñoo la gëm Sarr
Baay Basiru Sarr Ndiaga sëñ Basiru Maam Serigne Sarr bi ka sanaaye Baay Basiru ñoo la gëm Sarr bi ka sanaaye Baay Basiru Sarr Ndiaga sëñ Basiru Maam Serigne Sarr bi ka sanaaye Baay Basiru ñoo la gëm Sarr Baay Basiru Sarr Ndiaga Serigne Basiru Maam Serigne Sarr bi ka sanaaye Baay Basiru ñoo la gëm Sarr bi ka sanaaye halal wasiir sayfil basiir ridal xadiir mudil xadaan halal diyaan xaqil ayaan xayrulillah misil bahaan halal xaribi laysil xurubi rijal mujib tam tafa dégg nan la ko nangoo ka ñaan Basiru Maam Serigne Sarr wi ka sanaaye Baay Basiru Sarr Ndiaga hala ma denk nan la ko nga ka ñaan Basiru Maam Serigne Sarr wi ka sanaaye Baay Basiru Sarr ngogam Sarr على الصحابة زاوي الإجابة يوم الكعبة رضا السناي نهم الرجال نهم ونال وطلنا رضا بدنكنا لكو نغا كنيان شيخ بصير مام سيرين فيك سناي باي بصير يلكم باي بصير سار فيك سناي بصير مام سيرين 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 سار فيك سناي باي بصير مام سيرين Basiru Maam Serigne Sarr ñoo ko gëm Sarr مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما للانتهاء عام بكسفي